sama papa moo bëggoon sacrifier sama yaay bu ma ëmbee sama yaay nag dafa daw wallu ma moom moo ma sauvé histoire tey bi nag mi ngi nekk benn histoire bu doy waar benn histoire bu yéeme te ragallu maa ngi leen di ñaan ngeen teewlu ko bu baax comme ça ngeen jëlee ci jàngal ju bees. histoire bi nag sama benn xarit moo ma ko nettali mu ne ma tey jii sama yaay su ma sauvé wul woon es bi nekkatuma fi ba di la nettali histoire bii ma dund. histoire bi nag dafa xaw a doy waar parce que mi ngi commencé ci juddu Idrissa moom yaayam mi ngi tuddoon Aysatu bu mu amee 19 ans lañ ko may papam di Amadou buñ ko mayee nag mu jëlee ci ëmb ñoom ñaar ñu ngi dëkkoon ci benn village bu sori Sénégal bu soree sax wante ñu ngi doon dund seen dund muy neex ba bis bu Aysatu duggee ci 6e mois de grossesse jour boobu la mbir yu doy waar yi commencé papam di Amadou moom kenn daanu ko woon teg bët guddi ba guddi lañ ko daan gis te suñ ko gisee yaramam yëpp day bari poussière te tamit dafa doon àndal benn odeur bu doy waar te tamit dafa doon toog di waxtu ci langue boo xamante ni kenn mënu kaa comprendre di fixer ay objet comme si ka dafa doon waxtaan ak objet yi. sama yaay nag Aysatu benn guddi dafa bëggoon tëdd nelaw mu tëdd ci kaw lal bi pour nelaw mu jekk saay gis ay symbole ci dër bi symbole yi nag comme si ka deret lañ ko rëddee après mbir yi xaw kaa jaaxal mënatul daal ci la demee laajte gorom waxtaan ak moom wante jour boobu goro bi lu mu ko wax dafa tënk boppam mbir yi sonal ko muy xaatir di xalaat mu ne di nan la mën a demee. goro bi nag ci la waxee Aysatu mu ne ko man sama papa dafa am benn mbir bu mu waxtaane woon ak sëriñu dëkk bi temps yu ma ëmbee woon Amadou mooy papa Idrissa moom kese moom moo des ci seen famille pour famille bi gën a màgg nit yi gën a jox ñu cër dafa am benn mbir bu mu war a def mooy premier doomam bu góor da ko war a sacrifier may ko suñu maam yi. Aysatu nag ci la tiitee mooy yaayu Idrissa parce que moom mi ngi ëmboon góor te Idrissa te papam Amadou dafa naroon sacrifier Idrissa bés bu juddee. Aysatu ci la décidé ni que day quitter village bi wante village boobu pour nga daw fa yombul surtout nag soo nekkee jigéen bu ëmb parce que foofu jigéen su ëmbee dañ lay bàyyi xel ndax seen aada ak cosaan loo def dañ lay bàyyi xel comme si ka dañ lay surveiller. ci ëllëg ci ay xaaj guddi Aysatu ci la xaaree Amadou ba mu demee ci ay rituel yi amoon ci dëkk ba ci la profité woo génn dëkk ba pour dem ci village bu gën a jege. kese ci yoon bi mi ngi dox di dem ak tiitaange fitam bi toogul ñu teg ci ay heure mu jekki saay sentir que moom kese nekkul woon ci ginnaawam nag mi ngi doon dégg ay bruit yu doy waar bruit yu xaw a diis wante dañu doon yéex ci la tourné wee jekki saay gis benn jëmb bu mag jëmb bi nag mi ngi sol benn robe bu weex tàll teg ci ay bëtam dañoo ñuuloon kukku mu jekki saay rek wax ko benn wax bu sew mu ne ko lii nga ëmb moomoo ko. Aysatu nag ci la tiitee bu jël ñaari loxam teg ko ci biiram bi di daw yu metti xamul woon sax ban direction la jëm moom daal bëggoon na sori village bi wante ci la jekki saay di daw yu metti ba jekki saay rek daanu ci benn buntu kër googu nag benn fajkat bu màgg moo fa nekk ba village waaye sa dof lañ ko daan woowee parce que moom dëkkul woon ci biir village bi dafa dëkkoon ci àll ba. fajkat bi nag ci la yëgatee Aysatu yóbbu ko ci këram mais Aysatu foofu la nekk di jooy yu metti bu mu noppee mu nettali ko histoire am bi yëpp après fajkat bi ci la ko dégluwee mu jël benn poudre bu ñuul kuk mu ëf ko ci biiru Aysatu après mu ne ko sa doom ji dina judd wante dinaa la xamal que ñële dinañ continuer di ko wër ba tey. Aysatu na comprendre woon du ko fajkat bi bëgg a wax après ci la dégluwee tegtal yu mu ko joxoon mu dem ci beneen village bu sori dëkkam foofu nag la wasinee Idrissa depuis jour boobu tegatul bët jëkkëram mooy Amadou di papa Idrissa nag màgg na wante xamul dara ci histoire bi xamul ci yan anam la màggee benn jour nag mu ne ma temps yi ma nekkee xale daan naa remarqué ay mbir yu doy waar parce que dama daan gis que ni mala yu daan nekk suñu kër dañ ma doon daw te tamit chaque guddi su ma daan tëdd dama doon dégg benn baat bu sew comme si que dañ ma daan surveiller am na benn jëmm bu ma daan gis ci biir néeg bi. Idrissa bu mu amee 18 ans nag yaayam Aysatu ci la ko nettali histoire bi yëpp après xelam ci la demee ci mbir yu mu doon ressentir mbir yu mu doon gis mbir yu doy waar yooyu benn guddi nag
mi ngi tëdd ci néegam di xalaat du ko yaayam nettali ci la jekki saay rek sentiré benn ngelaw bu sedd guy après mu dégg benn baat bu sew baat bi mu ne ko yow waroo nekk fii après ci la tourné wee di xool mu jekki saay gis benn amu bu mag bëtam yi ñuul kuku mu sol benn robe bu weex taal comme yaayam bu mu gisoon ci àll ba. Idrissa nag bëggoon na yuuxu wante mënul woon comme si que gémminam bi dañ ko takkoon après ci la jekki saay déggaatee beneen baat wante bii pa baat bi dafa jigéene baat bu neex baat bi mu ne ko gis nga kii nii man maa koy aar man maa koy sàmm après mu jekki saay rek gisaatu jëmb bi. Jour boobu nag Idrissa dafay gis ay mbir yu doy waar te su tëddee du mu nelaw gént yu bon lay def te tamit daa doon dégg benn baat bu xaw a góore bu koy wax ñëwal ñëwaatal. Alors guys pour yéen genre histoire yi mi ngi am ba tey wala existewul ak lu si mënta am may xaar seen réponse ci commentaire yi ngeen abonné wu aimé vidéo bi partager ko activer cloche de notification pour bañ a rater benn vidéo.